avec toi Sénégal dafa am urgence yu bëree yu koy xaar mais li tax ma jàpp ne li nga njëkk a wax am na ci que ni lu rafet la ci suñu démocratie mooy ñun Sénégal vraiment duñ ko ndamoo de mais ñun dañoo pratiquer la démocratie pendant tellement longtemps que ni yu bëri ci ñun dafa banal mais tey am na réew Afrique yoo xam ne divergence yi nga xam ne moo am diggante waa PASTEF ak seen ancien membre wala seen ancien camarade de parti muy Bassirou Diomaye Faye am na ci réew yoo xam ne bu fa amoon heure yi dañuy tojantey bopp damay waxtaan ak benn Sénégalais bu ne ca Paris démb u bërki démb mu ne ma Ousmane Sonko majorité bi moom assemblée su ko nu mu tudd waa ji Mélenchon amoon ca assemblée ba ca France Macron du gouverner France pourtant Sénégal a ngi nii muy réew moo xam ne Safiatou qui téye la majorité parlementaire téye ko ci loxoom moom ak président de la République seqootuñ taal comme on dit et pourtant réew mi ñu ngi continuer gouvernement bi gouverner assemblée di def li muy def loolu jërul di xeeb léegi boo ñëwee ci li xew ci week-end bii président de la République du Sénégal tudd Bassirou Diomaye Faye woote na day lancer parti ay sénégalais yu bari dem wuy ji ko comme ko wootee muy King Fahd Palace ñu def seen manifestation tranquille am sax ñoo xam ne ci feneen lañ far ñëw dugg ca biir journalistes yi di leen tendre micro ñuy wax man seetaan naa koo xam ne dama ne kii moo rëy fit taxaw gars yi war ko muy wax naan fii ñii xaalis lañu fi indi ñun Sonko la ñu gëm et cetera maa ko loolu seetaan naa ko au même moment bi loolu di am ñu ne la le président de l'Assemblée nationale du Sénégal la deuxième personnalité de l'État jiite parti boo xam ne le président de la République fa la jógee ma ngay dem di def ay activités politiques am normal dem Bambey dem Kaolack dem Nioro dem feneen ay militants génn di ko topp dara xewul Safiatou loolu ëpp naa xeeb te man dama gëm ne Sénégal noonu la war a doxee waaye nag warul tax te foofu la d'accord ak la deuxième partie de ta question warul tax ñu fàtte urgence réew mi parce que Sénégal réew mu politique la te yaakaar naa ne man bu ñu toogoon defatuñu benn activité politique yëngootuñu ci politique bu ñu deful ndànk dana am leneen lu ñu dal lu ñu foogul woon il faut que les gens continuent am habitude di exprimer wu politiquement que ce soit dans les médias que ce soit ailleurs di teg seeni organisation politique Anta Babacar Ngom jaar na le Barthélémy Dias jaar na le Pape Djibril Fall jaar na le Ousmane Sonko jaar na le Abdou Mbow waa APR jaar na le keneen jaar na le loolu ci démocratie ak ni muy doxee la bokk mais en même temps le président de la République moom moo war a ne comme ni ma ko benn projet waxee que ni une séquence politique dañ koy tijji benn moment ñu tëj ko le président fi mu nekk nii dafa tijji une séquence politique il va falloir très rapidement mu tëj cette séquence politique là dem ci li nga xam ne mooy soxlay askan wi parce que li nga ko waxee sa fiir mooy dëgg urgence réew mi ngi taxaw di xaar te amatuñu jot 2029 c'est bientôt donc yooyu autant on peut accepter que ñuy def seeni activité politique autant également bu ñu fàtte li nga xam ne mooy les urgences wala boog les priorités des Sénégalais. On a parlé d'un week-end chargé mais bokk na si également lancement du parti KIRAY du parti du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Est-ce que mën nga ñu ñëwal un peu sur la mobilisation? Non, mobilisation bi moom je pense que on peut pas attendre moins d'un président de la République boo xam ne am na kees goo xam ne da koy dépenser nu mu ko neexee kenn du ko laaj loolu mooy liy dëgg donc su dee créer un parti li manqué yeneen parti moo am na ko muy des moyens mën na mobiliser les médias pour def un tapage avant mën na mobiliser les médias pour def un tapage pendant mën na mobiliser les médias pour def un tapage après il suffit juste de mettre la main à la poche quand il desserre les cordons de la bourse gars yi ñëw loolu moom y a pas de problème beneen bi mooy am nañu moyen wu ne ña ngi koy defee méridien xam nga Almadies moom ña fa dëkk solo ñuy t-shirt dem di teertu ci kenn léegi am nga moyen dem nañ ma baal dem Pikine dem Guédiawaye dem Parcelles dem feneen dem Médina feneen jël ay nit dugal ci oto solo t-shirt ñu ñëw donc cette mobilisation là ça n'étonne personne mais dama jàpp ne am na également loo xam ne jàpp naa ne c'est une réussite pour le camp de Bassirou Diomaye Faye. Et c'est quoi? xam nga parfois ça fait même une mauvaise publicité. Une mauvaise publicité un homme politique surtout daf koy soxla. Une mauvaise publicité. y a quelqu'un qui disait je crois que man xaw ma kan moo ko raconté woon que ni dafa am ku doon wax ne nañuy wax ci moom rek. que ce soit en bien ou en mal na médias yi wax ci moom rek. et loolu ci week-end bii laa ko gëm. ça fait dañu ne tag tout le Sénégal attendez ban tour la Bassirou Diomaye Faye di jox parti. man am na ku ko jege ku ma woo ñuy waxtaan noonu ma ne ko j'espère que du ngeen fi indi ay Pastef authentique quoi parce que yooyu moom un président de la République war na ëppal boppam di créer un parti di ko tuddee ay Pastef authentique ak Pastef force du changement comme syndicat yi mais dañ ko denc tur bi kenn xam ko mais bi ñu génnee tur bi ñu ne KIRAY les patriotes républicains man je considère quand on est patriote on est forcément républicain parce que le Sénégal c'est une république c'est pas un royaume donc quand on est patriote on est république parce que le Sénégal c'est une république léegi ñu tuddee ko KIRAY ça fait li ngay njëkk a seetlu mooy dès que ñu wax KIRAY matul waxtu wala ñaari waxtu maximum KIRAY moom wër na Sénégal gépp ak diaspora ñëpp xam nañ ne Bassirou Diomaye Faye am na parti KIRAY la tudd lan moo ko waral c'est parce que très vite il s'est installé dans l'espace public benn polémique ci baat boobule ñii ne KIRAY la ñuy wax ñii ne KIRLAY la ñuy wax man certainement Bassirou Diomaye Faye ba muy tànn tur ba dafa yaakaaroon ne tur bi mu tànn moom mooy tur bi gën du jur benn coow
loolu moom espéré wul woon mu jur coow mais le fait que tur bi jur coow defal na ko une publicité même si c'est une mauvaise publicité tey son parti xam nañ ko partout même en Afrique ñi xamul même les Africains yi xamul lu kiiraay di tekki da ngay dégg ñu ne le président de la République du Sénégal lancé na parti kiiraay après ils vont demander kiiraay ça veut dire quoi donc c'est une réussite le fait de réussir en quelques heures que ni kiiraay moom wër na Sénégal gépp xale yu ndaw yeeg léegi nag ku nekk ak ni nga koy dégg ñii di ko détourner ñii di ko truc mais man su fekkoon ne je fais un peu de marketing dama naan bon peut-être c'est une mauvaise publicité mais en tout cas mon produit moom xam nañ ko fépp c'est connu waaw est connu waaw mu ngi mel ne yenn saa yi ngay jaay yenn produit jox ko yenn tur yi ku ko dégg ne la mais très vite waaw le message passe waaw c'est comme quand Assane Mesere vend ces trucs là ni mu koy waxee ça peut te choquer mais le message passe ça passe très vite donc kiiraay boobu jàll donc su fekkee ne am na loolu pare dafa am nag un autre problème buy ñëw dans un second temps mooy man je suis désolé de le dire mais dama jàpp ne quand on est président de la République du Sénégal ngay lancer un parti man dama yaakaar ne da nga war a entourer wu de toutes les garanties sa wetu soo dee tànn baatu séeréer mu nekk baatu séeréer boo xam ne après duñu lay topp naan la lii la tekki lii la tekki soo dee tànn baatu joolaa mu nekk baatu joolaa boo xam ne après duñu la topp naan la lii la bi fi waa Pastef di wax brok noonu la non ñun ñëpp dañoo dem laajte ci lu mu tekki mais très vite ñu expliquer la ko et ils sont tous d'accord que ni mot bi moom lii la tekki soo jëlee bi Macky Sall lancé APR yaakaar parce que APR yaakaar la tuddoon très vite xam nañ ne yaakaar lii la tekki ça veut dire l'espoir léegi yow nga nekk président de la République ñu ne la réew mi ni ci ëpp ci sénégalais yi même ñi ko nekkul langue boobu la ñu gën a làkk muy wolof parce que wolof en fait man dama wax ne du sax langue wolof yi langue sénégalais yi la tous les sénégalais koo ci waxal li ci ëpp boog mu wax ak yow wolof ñu ko nàmp ak ñu ko nàmpul parce que moom voilà mi ngi noonu léegi yow boo ci dee tànn tur Safiatou man dama jàpp ne da nga war a jël toutes les garanties parce que c'est le président de la République ak ses conseillers ñoom ñooy toog ñu xool mais bu Bassirou Diomaye waxee ne man kiiraay laa bëgg tudde sama parti mais man bu franchement su fekkoon ne nekk naa ko dama naan mais la question qu'on se pose en premier mooy kiiraay lu mu tekki ñu waxtaane ko su fekkee ne am na kenn ci ñun ku gis ne comprendre lu kiiraay tekki rek il faut nga dem seeti ñiy jàngale wolof te ñiy jàngale wolof am na ci réew mi ñoo xam ne non seulement dañ koo xam di ko namp ko di ko wax mais dañ koy jàngale di def ay gëstu tout le temps ñooñu boo demee laaj ne leen man kat dama am parti war ko tuddee kiiraay mais am na ku ma dégg ma wax keroog mën ngaa wax sax ñu ne la kiiraay de lii la tekki ci wolof mais même baat bi am na ci langue séeréer wala langue joolaa wala langue nangam leneen la fa tekki problème day am mais boo laajtee ñu ne la wolof nag kiiraay bu ngeen ko waxee dina jur polémique parce que kiiraay nii la ko ñenn ñi gisee li wolof gën a xam mooy kiirlaay le problème est réglé donc man pour man il fallait réfléchir autour de ce nom là mais su fekkoon ne ñoom li ñu ci bëggoon mooy une publicité bu tax ñu xam seen parti très rapidement ils l'ont réussi maintenant nag malheureusement quand je dis malheureusement c'est pas moi mooy li ma dégg ñi jàng wolof def ci ay recherche di ko expliquer mooy baatu kiiraay bi ñu tànn du bi gënoon mooy kiirlaay est-ce que nag dinañ wàññeeku changer ko wala déet je ne le pense pas mais mi ngi noonu. d'accord mais naka nga gisee commentaires yi qui enfle autour comment dirais-je du nom. mais justement. waaw loolu parce que ce nom là ce nom là su fekkoon ne def nañ ci recherche yi ci war doo ko génne 1 heure wala 30 minutes après Cheikh Bara Ndiaye génn ne kiiraay tekkiwul loolu tekkiwul li ñu ko bëgg a tudde ñoom ci wolof kiiraay du protection kiiraay mooy li lay nëbb la lumière wala boog objectif boo bëgg a atteindre bi ko Cheikh Bara waxee mën ngaa jàpp ne non Cheikh Bara seen adversaire la député la Pastef la bokk donc du leen xoolal lu baax mais su ma dégloo le professeur Souleymane je ne sais quoi que j'ai suivi des heures après wala le lendemain mu ñëwaat expliqué waat baatu kiiraay bi dama naan gaañ dañoo juum li Cheikh Bara wax mooy li dëgg et loolu moo jur polémique bi léegi polémique boobu Safiatou dafa am lu mu leen andil wala boog dafa am lu mu andil Bassirou Diomaye ak parti mooy polémique boobu tax na son parti léegi kenn werante wu ñëpp xam nañ ko kiiraay ñëpp xam nañ ko kooku moom vite fait bien fait. D'accord. Voilà. Alors on avance maintenant Ousmane Sonko a fait ce week-end des tournées dans le Baol dem na tamit Moustapha dans le Saloum maintenant mobilisation bi nga xamante ne am na ko est-ce que tey jii mën nañu wax ne buñ